parce que du bit boo xam ne sax ñeme nañ cee waxtaan après amantu commentaire ci famille bi fekk nañu ay yére yu takk deret ci néegam mu dugal ko ci suufu lal bi ak paaka yeeg lépp ñu génne ko kon moom bu ne reyu ko ça fait mal l'enquête n'a pas été faite comme ça se doit parce que xëy na mënoon nañoo def ay prélèvement sanguin pour xam ne exact deret boobu takk ci moom deretu keneen la ku ñu agressé ji woon wala deretu suñu doom suñu rakk samay doom nekkoon ay xal ñu nekk ay mag parce que dem ba tey buñ ndogoo ba pat buñ ci bëggee débattre sama sa ngéem ñu arrêté parce que nag dafa yee beneen curiosité xëy na doon nañu dégg fee musuñu ko dégg si nit ñu nekk ci loolu mbay njaam dëgg la nag nit ñoo toog pour xëy na sax wax si di nga am nit ci biir da ngeen xam buum bi ngeen di yee parce que Jean-Marie yaayam mag la wératul et il faut bien arrêter naay d'accord parce que li ngeen di yee nii xam nga dëgg la dañuy toll ndaxte tey ñu fekk joti Mari c'est bon soxna Mari jërëjëf